xawu suñu gaal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te jaajëfal Serigne Moustapha ci hadis boobu nga xamante ni mi ngi koy fàttali di jàngale ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon laylatul xadar nañ ko jeex ci fukki fan yi mujj ci biir weeru koor xam naa suba incha allah danañ def ay waxtaan ci laylatul xadar bu ko yàlla dogalee waaye mu am loo xam ne lu irrisant la ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ne jàpp naa ne ñu ngi ci dugg ci guddi ñaar fukkeelu fan ci weeru koor te ginnaaw laylatul xadar dafa nekk kumpa kenn ci ñun xamu ko te dafa am ñaari rakkaa yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da caa digge lu rëy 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 wax ne na ngeen ci góorgóorlu fexe ba bu laylatul xadar jotee na ngeen ko julli te xam naa ne ni ma umpalee laylatul xadar ñu bari ci ñun noonu lañu umpalee laylatul xadar moo tax ma bëgg koo fàttali bëgg kenn ku nekk ci yéen guddi gu jot ci fukki fan yi mujj ci weeru koor bu mu tëdd mukk la tànk dafa julli rakkaa yi maa ngi lay ñaan nga def ko ndax yiw ya ci nekk dafa bari lool te boo jotee audio bi nag képp koo yaakaar képp koo bëggal aw yiw képp koo ëmbal yërmaande képp koo bëgg mu mucc képp koo nammul texel adduna ak texel àllaaxira na nga ko envoyé audio bi nu mu gën a tisaaroo ndax jullit ñi bañ caa sàggan te maa ngi ñaan ku ko diglu it yàlla na la yàlla may kàttan nga mën koo def bala laa saytaane dog ndax saytaane dana fexe def effort ci gàttal ba doo ko julli. Abdullah ibnul Abbas moo ñu ko nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ku julli ñaari raka ci biir guddig laylatul xadar raka bu njëkk bi nga jàng ca fatihatul kitab muy alhamdulillahi rabbil alamina ba mu jeex ndax am na ko ma doon masalaat lañ mooy fatihatul kitab kon mooy alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahim maliki yawmi din ba saar ba jeex loolu mooy fatihatul kitab bu jeexee nga teg ca suratul ixlaas mooy bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga jàng ko moom 7 fois juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga jël sa kurus wax astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi ñeenti baat yi nga def ko 70 fois maanaam juróom-ñaar fukki yoon. Abdullah ibnul Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne def nga lii bala ngaa jóge foofee nga doon jullee sun borom subhaanahu wa taala dana la jéggal mbooleem bàkkaar boo mas a def. istiwa muy bàkkaar bu mag wala bu ndaw wala muy bàkkaar bu nëbbu wala muy bàkkaar bu feeñ. bàkkaar bi lu mu rëy rëy moo xam bàkkaaru ku njaaloo la moo xam bàkkaaru ku rey nit la moo xam lu mu mën a doon rek yàlla dana la ko jéggal. nee na yàlla sax du yam ci yow doo nga la koy jéggal waaye sa ñaari waajur ya la meññi ya tax nga ñëw ci àdduna doonte ne sa ñaari waajur yi fekk na leen ñu faatu bañ nekkoon ci mbugal mu taratar yàlla dana leen jéggal ca saas te bu leen jéggalee dana la yëkkati seen mbugal moomee. moo xam ñoom bàkkaar bu ñu mës a def nag nee na yàlla dana leen jéggal doonte ay jullit yi rek luñ mënoon def ci bàkkaar yàlla dana leen jéggal. yàlla it du yem ci jéggal gim la jéggal du yem ci jéggal gim jéggal sa ñaari waajur waaye dafay am maanaam mbooloom malaaka moo xam da leen woo ba ñëw mu jox leen digal na leen dem leen ca aljana ja ca mbooyu aljana ja maanaam masalan ngeen commencé jëmbatal kee ay garabam mooy ay sardin ñu defal la ay sardin daa di woowaat yeneen malaka kuréelu malaaka xam naa ñooñu moom ay maçon la ñu doon mooy leen dem leen ngeen tabaxal ko këram googu ay paleem waxul sax kër wala néeg alxuzoor la wax kon ay njënde ay pale nga xam ne malaka yooyu nga xam ne misaal xeetu maçon lañ dañuy dem ñoom tabaxal la say pale yooyu woowaat yeneen kuréelu malaka xam naa ne moom xeetu plombier la ñu doon ñu ne ko yàlla ne leen dem leen ngeen liggéeyal ko nag dexu ndoxam yi fi ñu war a jaar ak yu demee noonu ñu nekk ñoom di la ko liggéeyal nga xam ne loolu rek moom itam moo ñooy nekk seen liggéey te nee na ñeenti yii nag ànd xéewal yëpp bu amee yow mi ko def doo génn àdduna la tànk suñ borom subhaanahu wa taala won na la xéewal yi nga moom yëpp ci aljana bala ngaa génn àdduna yàlla na la ko bégalee nga di ko gis kon lii tax ma bañ koo fàtte moo tax ma gaaw profité ma itam bala guddi gee jeex ma fàttali leen ko ba ku mucc ci ku jot audio bi na fexe balaa tëdd fii ba weer wi di jeex fukki fan yi ci des balay tëdd na julli ñaari raka yi ma waxoon léegi te mooy fatiha benn yoon lixlaasi juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon. maa ngi ñaan képp koo yéene aw yiw ak fu mu mën a nekk ak ci loo mën a nekk muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw maa ngi ñaan nga envoyé ko audio bii ndax lii bañ ko raw li ci nekk ci xéwal ak teraanga bañ ko raw maa ngi baalu àq ñëpp te baalu àq ñëpp ki la ko doon fàttali di Saalix taalibe Sëriñ Saalix wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin